Zarko ngay déplacé wu yuug na jugaat moom Zarko door na ko coup bu dal Zarko door na coup bu dal yuug na jugaat Zarko ngi dugg ci rond central Mbaye Gouy Gui Zarko ngi dugg ci rond central Mbaye Gouy Gui tontu na ko daan na ko Zarko daan na ko Zarko daan na Mbaye Gouy Gui. jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni mu ngi noonu seetaan ngeen combat yi yéen a ko seetaanal seen bopp gis ngeen ni mu demee mais dañuy woo rek ki nga xam ni moom mooy BMW mu dikkal ñu ci lan moo amoon arène nationale ndax moom moo fa teewoon bu ko defee mu dikkal ñu ci incha allah BMW xam naa léegi jot ko allo salaamaaleykum. BM ñu ngi lay nuyu. borom Sénégal diaspora borom gëstu xam-xamu làmb. ñu ngi lay nuyu di la ziar. mais BM boo ñu doon dikkal tey ci combat yi amoon tey fële ci arène nationale diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu Ada Fass Jokkel loo ñuy wax. ndeysaan muy lamb ju am solo. ginnaaw ba la nuyoo ziar la bu baax a baax. su ma juumul Laurent Bou Siteu rek mënoon na nekk grand combat. dëgg la. parce que ñaari xale yu bëri mbooloo lañ. ndeysaan ñu bëre bu rëy. xeex bu metti. yaakaar naa ni su jeexee woon ci avertissement. Laurent day ñàkk. mais dañoo souvent nit ñi dañuy wax naan Laurent comédien la quoi est-ce que tey gis nga ci moom benn signe comédie boobu mu def. non dafa mën a bëre. parce que bi ñu xeexee ba daw jàppante. daf ko rof caxa ba rek wéeru ko. gis nañ ko ci image yi. waaw xale bi tëdd. loolu ku mënta bëre doo ko def. ku mënul bëre doo ko def. état de forme bi mu indi tamit aussi bi mu sumi koo xam ngeen ni liggéey na. non dafa liggéey gars yi dañu yaakaar ne comédien la mais dafa liggéey. liggéey na combat bi. léegi ñu ñëw ci Ada Fass Jokkel lan nga ñu ci mën a wax. muy combat bu am solo. di ñaari ndaanaan yoo xamante ne na leen am bàyyi xel. ñoom ñaar ñëpp ñëw ci forme. mais ndeysaan kenn du Ada Fass. waaw kenn du Ada Fass ndaanaan la na ko lam bàyyi xel. su mu jumul bi mu fi daanee dafa am mbër yàggul. kon bu jëlee Jokkel doon ndaanaan boo xamante ni di mbëru mbapat boo xamante ni li mu fi def. ci loolu bu bëree bëri. kon tey su Ada Fass ñëwee daan Jokkel jëlee bu rëy. kon Ada Fass na ko lam bàyyi xel. mais ñiy wax naan Jokkel bu sumi ko dañuy gis ni moom amul benn entraînement bu doy lan nga leen di wax yow mi nekkoon stade est-ce que bi nga gisee Jokkel gis nga ci moom état de forme. non entraîné na parce que man avant muy simee ku fekk naa ko si ci mukaayam. ma laaj ko tey loo indi. bul tey day xeex si day bëre parce que xale bu nu koo téye. waaw. mais Ada Fass daf ko dominer ci xeex bi wala ci lu mu ko dominer. non xeex bi bëriwul parce que dañoo dóorandi ay coup rek Ada Fass daw jël tànk bi rek wéeru ko mu tëdd. comme niñ ko gisee ci image yi nii. comme ni mu demee si image yi noonu. grand combat bi. waaw grand combat bi di ñaari xale yu ndaanaan. muy caatu Yaraax ak Bulldozer. caatu Yaraax ak Bulldozer. ñu bëre bu rëy après xeex ñu daw takkante dóorante mboot ñu wàcc suuf ñoom ñaar ñëpp teg mais nag xam naa ni Bulldozer dafa yaakaaroon instant boobu caatu Yaraax dafa daanu. mais ñoom ñaar instant boobu dañoo dóor ñoom ñaar ñëpp seen dina muy njaax xam nga njaax dafa am ci làmb. am na. bi njaax amee après ñu sifla nag ci lañ bërewaat ci la ko caatu Yaraax daan. ci la ko daan. waaw seen état de forme comme li ma ko waxee woon ndax man moo ma gën a yitteel ci mbër normal na. non xale yi dañuy entraîné. lamb moo toll foofu. liggéey na. ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ bàcc. macha allah. parce que lamb fu mu toll nii. boo liggéeyul boo ñëwee fii da say supporter sax ñoo lay jëkk rusloo. wallaay ci lu leer nga wax. waaw xam moo tax xale yi dañuy liggéey xale yi dañoo fonk lamb léegi bàcc. ci lu leer nga wax BM. jërëjëf BMW kon mu ngi noonu ñu ngi lay sant. waaw ñu ngi lay sant bu baax sama grand papa bi kenn du yow. jaajëf. kooku moo doon BMW mu ngi woon fële ci arène nationale moom moo ñu doon defal jàngat yu ndaw yooyu rek ci ñetti combat yi nga xam ni moo fa gënoon am solo donte yëpp amoon solo sax muy diggante Bulldozer ak ki nga xam ne ni moom mooy caatu Yaraax ak Laurent Ndiago ak Bou Siteu ak Ada Fass Jokkel damay taxaw nag ci Ada Fass Jokkel tuuti benn une minute Jokkel man dew moon stade gars yi demoon nañ stade ñii nee nañu indi nga état de forme ñii nee nañu indiwoo ko loolu lépp mënu ma ci avancer parce que maa ngi woon stade Iba Mar Diop mais li ma lay wax mooy nga gën a góorgóorluwaat rek parce que lamb moom dafa am ñett da ngay daanu wala ñu daan la wala nga match nul bu mu ci mënti doon na ànd ak ngor yow nag mbër mu gore nga ndax it gis nañ ni vraiment du c'est pas tey rek nga bëree xanaa te fekkewu ma ko te maa ngi woon fii arène maa ngi woon Iba Mar mais saa yoo sumi ko boo bëree da ngay bëree boo daanee daan ci ngor boo daanoo daan ci ngor rek dem ñibbi kon ñu ngi lay wax di courage
di la wax nga gën a feddili sa ngemb. Ada Fass mi la daan war na laa daan ndax xale la sarak la te daa dox ba dab la nit nag bu doxee fa nga jaar bu fa jaaree dox ba dab la mënatoo koo wax lu ko jaaxal ci yoon wi ngeen jaar kon ñu ngi lay wax décourage nga dem defarwaat ñëwaat làmb ji ci nga bokk. mais ma ñëw ci Ada Fass félicitation xale nga boo xam ne ni phénomène nga bi nga fi génnee ak léegi yàggul mais da nga fi def ay wane fi ay preuve yoo xam ne nii tey nit ñi teg nañ ci seen bët te kenn mënatu laa bañal sa génération ku la ci bañal rek daf laa ragal sa génération mais lenn rek laa lay dénk ful bi ngay àndal macha allah yàlla may na la mbooloo kenn du ko jox sa bopp yàlla moo koy jox nit tey am nañu bëre Fass takk ngemb Fass ba tekki la nga am ci mbooloo amuñu ko déedéet am na ñoo xam ne nii xam naa leen ay mbër yoo xam ne bëri nañu grand combat Fass ba bàyyi bëre li nga am ci li ngay mobiliser ci mbooloo yow Ada Fass musuñu koo mobiliser loolu nag mbiru yàlla la sunu borom la yàlla mooy jël ku ko neex mu def ko ci xolu jaam ñi mais del wax ak say nit parce que saa yooy bëre koñ bi nga nekk dañuy nekk ci fitna ba keroog làmb ji jeex ñëpp a ko réclamé ñëpp amul kenn ku ko réclamé wul saa yooy bëre xale yi ñi la soppat ñëpp koñ bi dañuy nekk ci fitna Fass Colobane Gueule Tapée dañuy nekk ci fitna ba keroog làmb ji jeex du yow nag ndax mbër mi bëre moom talul dem di def kenn lenn mais nga gën a communiquer ak say supporters gën a wax ak say supporters ba ñoom ñu bàyyi xel ni Sénégal ñoo ko bokk te kenn ku nekk ak la la yitteel am na ñoo xam ne bëre intéressé wu leen te ci réew mi lañ bokk ay citoyen lañ am na ñoo xam ne bëre rek lañ bëgg mais violence bi ñuy wax si làmb moo tax làmb ji soof leen léegi te bu ñu gisee yow nit mbër mu takk ngemb génne këram di dem stade àggagul stade yoon bi commencé am ay violence kooku bu àggee stade ak i supporter am nan lay mel kon ku mel ni yow am mbooloo mi nga am macha allah ñu topp la ay xale rek topp la del wax ak ñoom soo amee combat boo ko amul yëpp dee leen dajale xale yi nekk ci commune bi Colobane Fass Gueule Tapée dee leen dajale di waxtaan ak ñoom xamal leen ni leen làmb sport la da ngay dem ñu daan la wala nga daan beneen bi ci des mooy kuy def ñaawteef nga génne ko ci sa staff parce que def ko tu ñaawteef moom jaruta àndal Ada Fass loolu lañ lay wax di la wax nag félicitation xale bu mën a bëre nga xale bu am jom nga xale bu nga boo xam ne nii boo sumi ko kenn du la jéppi ni entraîné woo merci beaucoup félicitation ma ñëw ci combat Mbaye Gouy Gui ak Zarko Mbaye Gouy Gui démb fii laa la ko waxoon nee naa la woon démb Zarko da nga koy respecté ba pare ñime ko daan ko Zarko boo ko respecté wul ñime woo ko doo ko daan parce que bi ci jëkk mooy boo ko respecté wul doo ko daan ndax da ngay toujours da ngay jàpp ni yaa man soo ko ñimewul fugg bi Zarko yi indi ak yi muy def manière Zarko ci biir géew xale yi damay faral yi dégg ñu naan diw bandi géew la Zarko mooy bandi géew Zarko yi muy def ci biir géew bi da ngay jàpp sax ni ci làmb ji la bokk wala bokk ci mystique bi la bokk fekk or ko bokku ci loolu stratégie la loolu yàgg na si boo nelawee nag ci loolu la lay daane ndax toujours daf lay wan loo xam ne daf lay jaaxal dafay ëpp sa bopp nga nelaw mu daan la ci loolu tey lii sa problème yow Mbaye Gouy Gui da ngaa bàyyi xel Zarko de trop naam cër bi jox nga ko mais da nga ko bàyyi xel mbër bala ngaa bëre moom da nga koy ñime mbër bu arbitre soufflé te ñime woo ko doo ko affronté te gis nañu tey da ngaa téye sa bopp ci lépp te yow yaay xale yow la ñu yaakaaroon ni yow yaa war a chercher xeex bi yow yaa war a chercher bëre bi yow yaa war a chercher contact bi jàppante mais gis nañu jéggi nga saako benn yoon peut-être loolu mënut a ñàkk ci mbër ndax mbër boo jekkadee da ngay dem ñëwaat mais jël bi nga daanu mënoon nga ko ñàkk daanu ci Zarko ndax coup bi nga jël moo yàq sa lamb te coup bi nga jël li ko waral yëpp mooy da ngaa concentré wu carrément ci Zarko mi da nga concentré wu carrément déedéet mbër boo ko bëggee daan da nga koy ñime mbër boo ko ñimewul doo ko daan ndax ponkal mu sumiku di mat bëri ko taxaw sa kanam turoom soow takki téere lu ne mu takk ko taxaw sa kanam wan la ni la dama laa bëgg a rey kooku da nga koy ñime pour daan ko kon Mbaye Gouy Gui tey liñ lay wax mooy Zarko boo ko ñime woon carrément dox dugg ci jox ko cër bi ba pare ñime ko jox ko cër bi nga ko war a jox bala mu laa daan dina ko seetaat ndax nag yow xale nga mais nag démérité woo làmba ngi ci sa kanam ndax barki Dembo Njaay rek nga fi daan jël yu rëy te Zarko mi la daan war na laa daan nag te moo doon favori sax nag ndax moo la jiitu ci làmb ki la jiitu ci làmb béré ñu bari béré bis bu nekk kooku vraiment bu la daanee du gàcc ci yow mais li ma lay wax rek mooy adversaire bu nekk dafa am noo war a béré ak moom waxoon naa la ko fi démb nee naa la adversaire bu nekk dafa am noo war a béré ak moom du question que adversaire bi ma béréel tey suba beneen adversaire noonu laa war a béré ak moom déedéet ndax adversaire yi du ñu benn Mame Balla mi nga doon béréel ak Zarko seen taay yi bokkuñu mën nañu tolloo njoolaay mais bokkuñu taay bokkuñu lu ñuy béré ndax Zarko dafa offensif ba pare daf lay def yi sew yoo xam ne nii
boo comprendreul miinoo géew dëgg mën ngaa salit kon yow Mbaye Gouy Gui vraiment demal nga defaru ji waat xale nga yaa ngi ci yoon te Bawol gépp a ngi topp sa ginnaaw te tey stade bi ni nga ko mobiliser vraiment mennum yow rek yaay mobiliser noonu stade bi kon ñu ngi lay wax di courage di la wax nga dem defaru ji waat lamb xale nga lamb nga ci sa kanam lu ne mën naa nekk sa kanam mën nga dem ba jël roi des arènes te xale bu yaru nga ndax ñun xam nañu la yaru nga bëgg nga li ngay def xam nañu la mais na nga bàyyi xel bu baax ni adversaire bu nekk daa am noo war a bëreeg moom ñu ñëw ci Zarko félicitation lañ lay wax félicitation ndax demoon nga ba commencé réer am ñoo xam ne daan nañu la néewuma waruñu laa daan mais ni ñu la daane waruñu laa daane noonu jël yi nga fi daanu yëpp kenn warul la cee daane noonu ndax du doole boo manqué au contraire ku ci nekk bi ngay bëreeg moom bi nga sumikoo dañu ni Zarko moo ëpp doole lan moo taxoon nga daanu parce que da nga téeyul woon da nga doon rabax-rabaxi ba daanu rek tey nag ñëw nga xam ni kii may bëreel xale la nga teey di teey ba yàlla dogal chute bi am boo ko tegee fii nga ko teg dootoo naqaree daan kon félicitation lañ lay wax sama gars yi lii lañ andi woon ci làmb ji amoon tey démb ñëwoon nañ fi def jàngat làmb ji waroon am tey ñëwaat nañu incha allah defaat jàngat bii lu ci jub nag sunu borom la lu ci dëng ngeen xam ne ñun jaam yu xeebu yi ñoo doon jéem rek di nabi ci sunu aaday réew ak sunu cosaani réew ndax nee naa leen làmb dafay yàgg sunu aada la sunu cosaan la munu bépp sport booy gis ci Sénégal dañ ko jéggaani làmb rek lañ jéggaaniwul làmb moo fi ñëw lutte avec frappe moo fi ñëw 1932 dinaa ñëw bu subaa dinaa ñëw wax leen génération yi fi jaar yëpp ba génération yu mujj yi lutte avec frappe moo fi ñëw année boobu 32 la fi ñëw ba fii may wax ak yéen mais leneen lu dul làmb dañ ko jéggaane kon làmb ji nañ ko gën a fonk te mbër yi nag ñoo war a def lu tax ñu gën a respecté làmb ji ndax nag nit ki bu fekkee yaa am sa yëf yow yaa ko war a njëkk a taaral walis keneen di ñëw di la jàppale ci taar boobu kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gën a ziar di leen gën a jaajëfal di leen wax rek ni leen suba incha allah dinañ ñëw nag ci làmb ay génération di leen ko commencé ci génération Abdourahmane Ndiaye Falang ndaanaan ba doomu yaay Tine Ndoye ja nga xam ne nii moo dajewoon ak Modou Kane 1944 Falang daje ak Ngor Cegin daan commencé ci génération ñëw ci génération Fallaye Balde ñëw ci génération Mbaye Gueye ba ci génération Mame Gorgui gi mii yàlla na fi yàgg te wér ñëw génération Moustapha Gueye dinañ ñëw ba ci génération ñoom Mbaye Gueye gi mii doon bëre tey incha allah ndax làmb nag ñett rek la bi nga fekke bin la nettali baa bi nga dégg yàlla na yàlla may fanaanum jàmm jaageen jëf sama gars yi kenn du yéen